prochaine vidéo dama bëgg ngeen tontu ci Touba benn liste bu am Touba Xalaat TV maa ngi leen ciy xaar benn liste bu am Touba te mu war a fal Macky Sall liste benn bokk yaakaar liste xalif général des Mourides loo leen ci xalaat laaj naa leen ko Xalaat TV ayez le courage ngeen génn wax ci sujet boobu. Le fait que ñu recevoir armée française à Touba ne ko de xaritoo nañ léegi armée française ak xalif général des Mourides Xalaat TV maa ngi leen di xaar ci question boobu ngeen tontu ko. Le fait que suñu doléance suñu jox sëñ Mountakha ba léegi kenn xamul fu mu toll Xalaat TV maa ngi leen di xaar ngeen def sujet ci loolu doo leen ko def vous n'allez pas en parler parce que boo leen ci waxee rek vous êtes obligé d'être objectif te boo leen objectifee rek dina blesser ay murid te si seen xeex bi yépp li ngeen di moytu mooy ay murid mere leen. waxuñu pour du populisme ñun suñu xeex bi xàkk la ñuy xeex loo xam ne c'est pas parce que pour avoir du buzz moo tax ñu koy def on le fait parce que dañoo bëgg nit yi yeew nit yi xam dëgg moo tax ñuy xeex waxuñu pour ray kenn waxuñu pour neex kenn dañuy wax pour suñu diggante ak yàlla kese moo tax ñuy wax bu ñuy mer nañu mer parce que wax nañ leen dëgg pas parce que saaga nañ leen parce que wax nañ leen dëgg képp ku ñu mere parce que wax nañ la dëgg rek sa problème la lijjantiwuñu ko ak waxinam ak ni nga koy waxee yéen vous êtes qui pour dire aux gens ce qu'ils doivent dire nit yi am lu leen metti seen 11 frères de ci xeex bi ñuy exprimer seen colère parce que suñu revendication yi amul fenn fu ko sëñ Mountakha yóbbu ba pare ngeen ne bu ñuy waxee nañu am nu ñuy waxee ñii dee ba pare fexe leen ba ñu ñëwaat à la vie ñii dee ba pare fexe leen ba ñu dellu si waat à la vie Xalaat TV ay nit perdre fi ay frères ngeen ñuy ne non dafa war a am nu ñuy waxee nan la ñuy waxee yéenay imposer nit ñi façon bu ñu war a waxee sama gars yi continuer leen xeex bi ngeen di xeex ay murid ngeen on respecte ku nekk lu mu doon man duma murid duma tijaan duma dara simple muslim la duma murid duma tijaan duma layen duma ñaseen duma dara loolu tey laa koy wax mu leer nañ mu leer ñépp bokkuma fenn man xam ngeen lan mooy sama diine yàlla ak al yonent bi alxuraanam ak yooyu kese amul fenn fu ma fal duma dem ci benn gàmmu duma dem ci bokkuma ci benn daayira bokkuma fenn li ma jàng samay waajur ñoo ma ko jàngal baqara ba naas ma jàng ko liir ko ba jeexal ko sama waajur sama papa mooy sama sëriñ ma moo ma jàngal islam xamal ma ko bu baax ci ni mu waree donc amu sëriñ amu benn sëriñ donc man bu may wax suba bu ma ko gisee ci waawan ñu def fa naka sudul noonu di ngeen ma gis ma génn wax ko bu suba bu ma gisee ci waawaan ñu def naka sudul noonu dinaa génn wax ko ñun amuñu parti pris amuñu fu ñu far kii bokkuma ci benn tarixa laa leen wax